asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi gannaaw ba leen nuyoo ziar leen di rafetlu ànd bi ak topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp naafile léegi di ko bàyyi xel ci seen bi di Canal Actu bu ko defee ñu di kaat ak yéen rek ci seen naafile bis bi ñu tolloon ci fukkeelu guddi ak juróom-ñett ci weeru koor maanaam 18e nuit du mois de Ramadan ku ci julli fukki rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon teg ca sabbi xisma benn yoon ak kaafiruna benn yoon ak lixlaas benn yoon fukki rakka bu ci ne fatiha benn yoon sabbi xisma benn yoon ak kaafiruna benn yoon ak lixlaas benn yoon naafile googu nag sëriñ bi nee na ku ko def incha allah mel na ne ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu yàlla te xarafu ci ne des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ci aljana mel na ne it ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yondoo woor di fanaanoo julli mel na ne it ku jàng alxuraan téeméeri yoon aj téeméeri yoon xumra téeméeri yoon te des na ko bindal tuyaaba joo xam ne yàlla subhanahu wa taala rek moom moo xam na muy toll te balaa génn àdduna dina gis këram ca aljana te bu bis pénc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqaloo ba ba muy tàbbi aljana incha allah rabbi kon mbokk yi lii mu nekkoon naafile bis bi tey di leen joxaat dig daje ëllëg ci waxtu yi incha allah